حمدا لربنا الخالق الغفير سمي المجيب لكل داء المنيب لوجل وندم حمدا لربنا الخالق الغفير سمي المجيب لكل
ci rek mooy nekk daara bi mooy Sëriñ Tuubaa daf ni woon sëñ Hamza li ñuy wax la yëg sa bopp dana faral dal mu ne ko Mbàkke mu lay dale mu ne ko xanaa ñu di ma tudd di tudd mi def kese te àdduna oustaz yéen ñi jàngale xam ngeen ñaare fi am xaaleex ak maxloo ki bind ak ki nu bind ku dul ko bind yaa bind ku dul ko bind bindeef Sëñ Tuubaa ni ñu di ma tudd di tudd mi def nee na bu ko déggee mu sañal saa taxaw Sëñ Tuubaa wax ak borom ba tey ni ñetti fopp yi ahmadoo ci man ku dul moom maa mën ci géej gi fopp mën ci jéeri ji fopp yow man xiyaam jëlu jël maa ko man fopp ni ko booba leen kañaan jël na la xol maa de dangal ba lépp na lu yàlla geneen bay deere kuy weddi ak amam danga yàqoo tax ba ngay weddi Sëñ Tuubaa wax ni ñett yëpp maa ci mën ñëpp ci daaneel ni mu mën a ci géej gi ku ne xam ko ni mu mën a ci géej gi ku ne xam ko ndax sëñ Musaa Ka ni ko boo dee woon ñëpp wolof yëpp nasaraan te kon bi naan ñëpp dem niiraan ni ko bu dul sa dem ñëpp sa dem safara Sëñ Tuubaa dem géej gi tax na tey ji boo nee borom géej tey boo nee borom géej ñii rek xëleb Sëñ Tuubaa def te tey ji am na ko xëyeen dem géej ndax lam fa defoon mooy dafaa demal ngir wut lum dafaa demal ngir commerce wala ngir dem fa ngir tukki waaye Sëñ Tuubaa dafaa demal ngir jaamu yàlla moo tax boo nee borom géej xel yëpp day dem Sëñ Tuubaa léegi-léegi nga dem ci nga ni borom jéeri xel yëpp dem Sëñ Tuubaa li tax mooy bi mu ñëwee jéeri képp koo xam ne ku war na tey jamono Sëñ Tuubaa daf laa xëcc nga ñëw ci moom ñu ci bëree bëri xoolal mag mu ñu wax sëñ ma Samba Diop Samb Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Issa Diène sëñ ma Ndumbe sëñ Daara Hassane ñooñu ñëpp pour Sëñ Tuubaa attanu leen nga xam ne ni mu jaaxale waa jéeri tax na mag ñi daan daw di ñëw ci ñoom xoolal ko ñu wax sëñ Aliou Seck dafa toog mu yàgg mu ni xaaral ma xoole ki ñuy wax ci penku bi mu ñëwee mu jox Sëñ Tuubaa loxo Sëñ Tuubaa ne ko sant wa mu ni ko Seck Sëñ Tuubaa ne ko Seck wala yu sëkk ni ko suñu borom xamal na ma sa juróom-ñaari cër yi benn mosu mooy yàlla sëñ bi ni ko damay jébal ni ko dama ca ña ko jóge woon ni leen gis naa ki moom jéeri jéeg jaww ji pare doo ko jébal moom sëñ Aliou Seck sëñ Ibrahima naaru dëkk Gànnaar la ab commerçant la dafa wut doom mënu ko am mu ni damay dem Sénégal def commerce waa këram ni ko boo demee na nga jaaj Sëñ Tuubaa jox ko addiya mun leen naan Sénégal waaye xaw ma naa ko jaaram déet bi mu ñëwee ba wàcc saxaar rek Sëñ Tuubaa yónni mel mag kin woor ko Ibrahima bi Ibrahima ñëwee Sëñ Tuubaa ni ko yaa Ibrahima inna nubashshiruka bi ghulaamin ismuhu Ismaïla Ibrahima dina la may doom joo xam ne Ismaïla la tudd bindu foofu jox ko ne ko demal te naar bi wër ay wëram wër lu mat at doo ko dellu ci Sëñ Tuubaa doo ko delluwaat dëkkam bi mu àggee ndekete ginnaawam ñu ñëw ñu ni ko yaa Ibrahima am nga loo wut sa ginnaaw ni ko bi nga demee ba toll ci juróom-ñeenti weer sa soxna am na ab tuut tànk bis tudd ko jot ñu xool gis ñu la ñu daal di ko tuddee ko ñu wax Ismaïla sa naar ba génne foofu bi mu génnee xool ni ko Sëñ Tuubaa ni ko bis sàngam di nga am tuut tànk boo xam ne Ismaïla la tudd waaye bi ñu ko tudd la fekkee Sëñ Tuubaa la ko jox naar boobu moom mu ñu jéggu te ba mu dem danoon diggal ñëwoon ñu jaar Sëñ Tuubaa da ngeen fàtte que wax naan maa man ci géej géej jéeri ba ci jaww ba ci raay bi ñu ni ko la ngaa bàkk demal Tuubaa demal njaaram seeti borom jamono bi mu àggee lu fekk Sëñ Tuubaa di ko def Sëñ Tuubaa nga tombal mag ña naan leen kun la kaay ma làq la te ku la dóor ma dóor teew ñu dóor la kun la kaay ma làq la te ku ma dóor teew ñu dóor ko làqu leen ci Ahmadu mi nga xam ne ku ko làq ci moom duñu la dóor doo gis sax tuy dóore bi na kumaayam dégul maamam dégul Bamba dem ba ñëw mu santul mu muy gaaru ku gaaru firam dox ba muy dabbi jee mboolem sama yaa ñiri bu fii mu del te naa leen ngam day danan ko waaye te dara kongo ñaga daanu ak na daw ba bay seen géwél yaa ngi di leen way ci bu bokk bi mu ñëwee fekk Sëñ Tuubaa di tombal mag ñi naan la ku la kaay ma làq la te ku la dóor ma dóor ko teew ñu dóor la ku la kaay ma làq la te ku la dóor ma dóor ko teew ñu dóor làqu leen ci Ahmadu bi nga xam ne ku làqu ci moom duñu la dóor doo gis sax kuy dóore mu ñëw fekk Sëñ Tuubaa di tomb mu ni Sëñ Tuubaa bu tuddee ñett yi benn ma xam ne moom jamono bu tuddee ab kaamil naaru góor wala manta ma xam ne kii mooy borom jamono Sëñ Tuubaa di wax ak mag ñi moom yàgg am meen mag mu daan ne ko Mbàkke may naa sa naaru góor Sëñ Tuubaa ne ko Daaru Asan nekk kooku ñoo ko desee mënoon laa jett ñaar Sëñ Tuubaa ne ko Daaru Asan nekk kooku ñett doon laaj ñaara ngi ñoo ko deseel benn Sëñ Tuubaa wéelu waxtaanam di wax mu yàgg mel mag daaru ne ko Mbàkke may naa sa manto Sëñ Tuubaa ne ko Daaru Asan nekk doon laaj ñett yaara nga ko benn ñoo ko deseel benn dugg ci génn ci biir génn kaamil jox ko ni ko bismillah moo Sëñ Tuubaa ne ko am dafa téere yàlla bi mu ne ko dégg ko loolu man ko loolu Sëñ Tuubaa ne ko extra pari hectare jàngal mu ne bismillahi rahmaani rahim Sëñ Tuubaa format dina bopp mënatu la wax dara Sëñ Tuubaa jékki-jékki ni ko
ana noo def ak ku gis jaam bu dëgmal sa war a mu jël ko yóbbu àjjana mag ma tijji téere ba sëñ Tuubaa ne ko loolu nekkul ci téere loolu luñ def sa digg sa borom lay doon kon loolu moo tax képp ku teew na wax jërëjëf Serigne Touba. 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 فلا تفارق مطلب الصفاء ودم عليه في المساء والصباح واخلصا تنال شفاء وفلاح بإذن ربنا وجاهل مصطفى daal di ni képp koo xamante ni sakk nga saafaraw jañ bépp jàngoro bul taqalikoog matlabu sifaa yi na nga sax ci xasida gi ngoon ak suba kon nag képp koo xamante ni bëgg nga caa saafaraw ngoon nga koy commencé jàng di ko def noonu bu su boobaa sunu borom natt bu mu mën teg ci yow rek day daal di mën a jeex loolu li ciy firnde ji moo di wax nañ ni Serigne Touba bi muy taalif xasidu Matlabul Fawzayni feebar na fi ba nga xam ni mënta yëkkati xalima teg ci kayit bi di bind wax nañ ni soxna Awa Bousso ndey sëñ Fallou moom lay dicté muy bind xasida gi ba mu agsee fi mu naan yaa rabbana yaa rabbana idfa durrana booba la sunu borom saafara loxo ba lépp allahu akbar tawat jooja daa di jeex tàkk wér nga xam ni képp koo xam ni feebar boobu bu ca sunu borom nammuta jël ba kanam su boobaa bu jëlee xasida matlabu sifaa yi jàng ko ba agsi ci yaa barru yaa latifu yaa muafi yaa man lahu amrul wara yaa shafi anzil sifaaka makaana daayi wala tuamilna bil ibtidaayi boo ko defee ba agsi foofu nga baamtu ko téeméer ak fukk ak benn muy 111 limub 111 nga àggale xasida gi nag fekk teg nga ndox mi ci sa kanam nga ëf ko ci ndox moom nga tegal sa kanam jox ko ki feebar mu naan ko diw ci yaramam bu soobee suñu borom feebar booba fa lay daal di yem day jeex tàkk wax nañ ni Serigne Mbacke Bousso nee na teg na ca ni xasida ak Matlabul Sifaa yi koo xam ni ab dof nga mën na koo saafara moom xasida Matlabul Sifaa yi kon nag na ngeen gën a dollee góorgóorlu bu baax ci xasida yi ndax Serigne Touba ñett yi la fi bàyyi doomam yi xasida yi ak mbindam mi kon nag loolu na ngeen ko xam bu baax a baax xam ni ak jumaa ji lépp loo xam ni waaye mën na ko ci boo ko ci defee nee na ñooy samay jëmm daal di ni te jëmm nit ki bu dee topp ay tànk dana dem ba jot jëmm ja kon nag na ngeen xam ni xasida Serigne Touba yi mooy lépp ku bëgg texek àddina ak àllaaxira na nga takkoo xasida nee na nga sax takkoo xasida yi am na ci xasida boo xam ni muy yaa shakuru muy shakuru rafi Serigne Touba wax na ni képp koo xamante ni mokkal nga ko ñu damm sa xalima bakkaar dootu am bakkaar fi mu toll nii nit ku faatu nga jàngal ko yéene ko yool bi yàlla suñu borom jéggal na koy bakkaaram yëpp kon daal yéen ndaw ñi na ngeen góorgóorlu bu baax ci xasida yi xam nañ ni yéen a ngi ci sax waaye nag teewul dañ leen di gën a dénk ndax nit ki bu yoree mbir fonk ko mën na caa jariñoo waaye su fekkente ni yor nga mbir te xamoo noo cee jariñoo mooy nga ñàkk koo fonk mbaa ngay gis nit koo xamante ni day yor xasida tuur ndox dab ko mu tuur ndox jàppul yoraat xasida yi loola yooyu yëpp képp koo xamante ni yaa ngi koy def yaa ngi lor sa bopp te yëgoo ko te su boobaa kat la nga cay sàkku amaana doo ko mën a am murit daal
na góorgóorlu day góorgóorlu ci alquran ci alxuraan ak xasiida Serigne Touba yi xam ni Serigne Touba ñaar yooyu dong la fi am muy alxuraan ak xasiida ndax Serigne Touba nee na kenn ku nekk donte ñetti xisbu alxuraan na nga ko jàng ci bis bi su boobaa loo cay teg nga dog ko caa teg kon daal bu ngeen ci bëggee jariñu da ngeen koy fonk bu baax a baax a baax kon daal ñu ngi yemale foofu ne mi ngi wàcce kàddoom foofu ma Mbàkke di sant bu baax ne di sant bu baax waa Ndogal ni ñu dëkkee ak ñun ni ñu dëkkee ak waa Touba Saate nga xam ni dëkkin wu rafet la ay jullit lañ ay jullit lañu ay taalibe lañu te ñu bëgg lu baax lañu ndax ñii fi nekk di ay taalibe Cheikh ay nit ñu baax lañu te ñu neex a dëkkal lañu te ñun li ñu Serigne Touba jàngal moo di nee na képp koo xam ni gémmiñam yéen a ngi koy gis di ko dégg muy génne baatub laa ilaha illallah bu leen ko noonu te Serigne Touba nee na bépp wird fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida saawun intama ila jilani aw intama ila ahmad tijani kulli siwahuma min aqtabi iz kulluhum qat'an ala sawab Serigne Touba nee na bépp wird boo xamante ni gis ngeen ko murid bi mu koy wird murid nag ba ko Serigne Touba wax mooy koo xamante ni nam nga rek àgg ci yàlla ne su boobaa wird woowo Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wala Cheikh Ahmed Tidiane wala keneen koo xam ne bokk nañ ci xutbu yi ci ñu dul ñoom ñaar ñooñu sax wird wa nga yor boo ko fonkee góorgóorlu ca nee su boobaa ne foo bëgg a yegg di nga ca yegg Serigne Touba nag yàlla sunu borom moo ko jël sette ko ci mbindeef yi te loolu lu mu jëf la ndax Serigne Touba nekk na njaareem biir kër gu mag jàkka jafa nekk musu faa faat waxtu diirub fukki at ak juróom nga xam ni fukki at ak juróom yi mu def njaareem mooy diirub fukki fan ak juróom yi nga xamante ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fa ñëw ganesi ko fa nee na booba la xam ni fukki at ak juróom laay def njaareem nga xam ni diirub fukki fan ak juróom ya fa rasulullahi ñëw nekk fa ak moom ci la xam ni fii dina fi am fukki at ak juróom te fukki at ak juróom yi mu am njaareem biir kër gu mag musu faa manqué waxtu loolu nag li muy jàngal murid bi ki ko yaakaar mooy am murid da nga war a fonk julli fonk waxtu julli saa bu ñëwee nga defe ko ca jàkka ja te nga ci ànd akuk laab te yéene ñëpp jàmm te bëgg lu baax tey bañ lu bon ndax Serigne Touba lii mu def li ci ëpp ci ak ndawam la ko def lii nag lu tax ñu ko wax ndaw ñi léegi dañoo dëgmal lu baax ñi ngi góorgóorlu ci alxuraan ak xasaayid Serigne Touba yi kon daal yal na yàlla fay leen jàppale leen bu baax fu ngeen bëgg a yegg yal na yàlla yeggal leen fi te lii ngeen di def yal na ngeen ci daje ngërëmu Serigne Touba ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni mooy fi Serigne Touba toogaayu Serigne Touba yal na yàlla yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Serigne Touba ne ñi ngi baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak ci bis bu màgg bii ñu génne muy Iidu Adha feetuk tabaski nga xam ni sunna Ibrahima la woon muy sunna su màgg du sunna su tedd ne mi ngi wàcce kàddoom di jéggalu ñëpp rek di sant mbooloo mi góor ak jigéen mag ak ndaw jërë ngeen jëf xam naa du mel ni sëñ Maodo ku demal àllaaxira man faa génne menn mag. waaye alhamdulilah rabil alamin mbokk mel ni sëñ Mor leeral na lépp li ñuy fàttaliwaat rek mooy dafa am loo xam ne dañ koo dëgmal ci suñ kanam muy bisu xasida boo xam ni sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér da cee joxe ndigal alxamis bii di ñëw incha allah
di tàmbalee 8h ci suba ba 20h ci ngoon su ma juumul mu war a nekk zikrullah waaye bu alxamis ba dellusee war a nekk le 13 juillet incha allah ñu war a daje Touba moom it def fa bisu xasida boobu nag ku ne xam na ni ahlu xasida Touba Kajoor daf ci am benn taxawaay bu mat sëkk boo xam ne da ko cee war a am comme ni mu ko daan amale wala taxawaay bu ëpp bi mu daan amal ñu war koo ànd ak mbooleem ñi nga xam ni bokk nañ ci ahlu xasida Touba Kajoor wala tàbbiseeguñ ci liggéey bi wala liggéeyal Serigne Touba rek ñor leen bis boobu nañ ko fàttali mbooloo mi rawatina jëwriñ yi nga xam ni ñoo war a dem ci dëkk yu fasantikoo yi muy dëkk yi nga xam ni ñoo bokk ci ahlu xasida Touba Kajoor mu war a toll ci fukki dëkk ak juróom-ñaar wala fukki dëkk ak juróom-ñett ndax li tax ma ni fukki dëkk ak juróom-ñett yàlla def na fii ci jotaay bi waa saate tàbbisi nañ ci liggéey bi kon loolu ak yokkute la li may fàttaliwaat mbooloo mi rek mooy ñu xam ni yoon wi du yoonu fo yoonu liggéey la ak jaamu yàlla te jamono fi mu toll folklore bi daf cee bari trop damay faral di wax ni murit bi dëggal ak murit bi doon muritul événement du benn mënoo doon ab murit te jikko woo jikkoy murit ndax boo nee ab murit la doxe woo ko waxe woo ko jëfe woo ko duma la ni doo murit sañu ma ko waaye nag yëroo melokaanu murit xasida buñ koy wax ci ki koy durus mooy jikko yi lay defar ci yow soo ko dee jàng te defaru sa jikko xamal ni jàngoo dafa mel ni li alquran di wax ni inna salata tanha anil faxsaai wal munkar. incha allah mu mel ni lu jëm ci wàllu xasida yi lim bi nga xam ne jot nañ koo jàng fii ci Touba Ndogal toll ci 424 ci ay xasida yoo xam ne yu fasantikoo la yu wuute muy ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci ay xasida waaye def nañ fi tamit zikrullah lu mel ni yaa salaamu def nañ ci juróom fukk def nañ ci tamit laa ilaha illallah moom it def nañ ci ñaari téeméer mu mel ni liggéey boobu li nga xam ne jot nañ ko cee jàpp mooy li nga xam ne liggéey nañ ko ci jotaay bii ñu ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi lépp loo xam ne jàng nañ ko fi suñu borom nangul ñu ko dencal ñu ko làqal ñu ko fu yàqu yëgul te ñu daje ceeg ngërëmul sëriñ bi bu ko defee ci gàttal rek loolu moo nekkal liggéey bi yal na yàlla nangu jërë ngeen jëf. ku yor xasida goo xamante ni tamit yàlla dogal na moomoo ko nga indi ko fii ci jotaay bi incha allah képp koo xam ne yor nga xasida ñu ngi sàkk teew nga indi ko fii bismillah. kon bu ko defee ñu ànd ak teewlu ñu jox sunu Baye Moussa wala Baye Cheikh kii wax ci turu dëkk bi sëñ Maxtaar ñaan jërëjëf Baye Cheikh bismillah jigal si nii bu ko defee mbooloo ñu ànd ak dal ndax ñu ngi jeexantal bi سعد الأعد يا مدد يحسن ديوانك محتمد بألف ألف يا عيسى آمين أين ينقى ودعو وسلم اللهم إني أسألك لما وعدت بجلالك من شبهة وجهك الذي لو ظهر لي منه لتذكر بما حرى وزال المعنى العذاب نسألك بذكر الشبهات وجلالتها وعظمتها أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أن تقضينا جميع حوائجنا الدنيا والآخرة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. bokki jullit bokki taalibe bokk yi fi daje yi yëpp duñu mën a lim dëkk yëpp waaye suñu xol lim na dëkk yëpp kontaan na ñun waa Ndogal xanaa bu ñu ci doon am lu mu métti daal di ndaje ni mooy yéex naa tàmbali teel naa tax bu gën a yàgg daal mu jël waaye bu mu gëj nay bari ñeneen ngeen jël di wax nag ci baatu suñu kilifa suñu baay
suñu mag suñu xalifa Cheikh moo leen mooy ndogal moog ay baayam bàyyi ji bi jóob bàyyi moo leen lu koy wax lu ëpp ci ndigal leen koy wax bis bii laa xam ni keroog bi ma ko Mbàkke waxee ni ma ko tàggu jiw ko ndekam fam ma ko doon waxee laa ko dina ko gaaw yaa ndax leer na ma ni jiwu koo tàggu waaye am na leneen loo xam ne bu doon mooma dama ko naan ndigal ba ma gis sama kilifa mu ne rugg ma dem fekk ko ba di laaj ko bu ma ne waaw waaw bu ma nee déet waaye nag xam naa li ma koy tàggu ak li ma ko dul tàggu loo xam ne leer na ma ne moom bu ko mënal ne ñuy def ko fi boo ko jiwu koo tàggu fekk si ngeen ku baax nag ku yaru Cheikh Mbacke me ku yaroo noonu ma wax leen ma teewal leen bu fekkee ni yéen ñi bokk ci kuréel bi yëpp mel ngeen ni moom kuréel bi ñëpp a yaru bu dee ci murit ñëpp a murit bu dee ci taalibe ñëpp a taalibe bu ñu leen melee ni moom man de doy na ma lépp kon nag bu ginnaaw bi leen sante ñaanal leen yal na yàlla guddal seenu fan yal na yàlla dolli seen sutura di sëñ Tuubaa wax ci xasaayid yëpp yal na leen dal yal na nu dal ñun ñëpp bari na ci Cheikh Tidiane Dieng bii bu Serigne Babacar Sy ñu muy gàgganti ci xasit dugg naa ci oto li may jàngalee Mbacke Samar ba gàttal am ko doon jàng Asiru Mahal Abrar man ko sëñ bi teeyal xanaa yoroo ma bindal ko Asiru Mahal Abrar inal asir wa sannal ida bi amni hunaaka asir lu bëree bëri dañ ciy daan wa sannal ida noor yi ñoo njortoon bi annii ni naka man Xaadim Rasul hunaaka fa daal nga ak tubaab ya fa nekk laa nekk te nekkuma dama nekk na ñoom rek waaye andi maa ñëw al abrar mooy ñu baax ñi lu jabaa u ya yonent ya wal ñu saalihiina nee na man ca ñooña laa nekkal te ba